maam abdou moko defon ci maam hadi maam hadi touré serignam ndax maam abdou aziz radiyallahu ta'ala anhu gna ba xamné sen ser gay jangal nako jaar ci suñu maam maam alhadji mbay bassin sa tengue da sama rek yaay nek fa di ko sey ma sha Allah mer sala may naka yalla barkelal seyam ak njabot gu fa nek yep ma sha Allah mam po joge ci la dem ci mam hadi mam hadi moko moteli ali wam gannaaw wajuram leg nak mam abdou def khasida bi ci mom na ila sayyid as-sadat ma ngi jemal sama khasida bi kat ci sang yi ci al-izz kay baram tedd nga wal faqr kay baram pokre mohammed al-hadi neysan mam hadi ma xamna ñu ngi tudde mohammedul hadi mohammed la bare nek hadi kay gindi nit ñi ka ana ji gindi nit ñi la aji gindi nit ñi la fan na len jeme ila sabilil ila sublil khair jeme len ci yoru njub sammi rasulillah mam hadi ma xamna ñu ngi tudde yonente bi ndax mohammed turlasi yonente bi hadi turlasi yonente bi hafiz shar'ihi ka aji watu sharia mam mam hadi wa sunna ak sunna al gharaba ji wex ndax mam hadi dundam sunna wex talal se la tegon tankam shaykhi kay sama serign man al haji abdu bidal atri bila jamono salamun salamu muridin nuyob ab talibe sadiqil wuddi kaji deug ju tafel mukhlis ha tafel baana badi bon selal yujaddidu ahda ma aji yeesal sama kolere kana ba xamna nekkon na fi salifi dahri su way jamono kolere gogo ba legi mom la yeesal sama digante ak yeen moy digante mom ak mam had ak njabotam wa nasalu ma ngi ñaan maulana wa nasalu ñu ngi ñaan maulana al karima yalla may aji tedd baqaakum senu dess moy ngeen gudd fan tawilan dess gu gudd lol saliman andak muccu ak jamm min zabil bah yalla muccelen ci ñoñu dawte wal jawra ak ñoñu jeng ma ngi ñaan wa dumta nga sax yow mam adi rukunan di ponku le dina allah ñal dina suñu borom ji wa marji'an nga nek delu way ci dina ji yalla ñuko yalla defal yalla yalla defal ñu nek ay marji'a a xam xam bo amne dañ koy jëfé and ak muñu rafet bi ja'i shafi' al-musnibina si barke yonenti mom ma xna ma ajram way bakaru ila al asr bi supang ba ma lay ñaanal lolu ma hay ñaan nga nek wa tan sura di wesare ahlam at tariqati mana mandar ga tariqa bi darab wa tariqa bi rafi'an mi aji ka aji yekati da'imaha kanay tariqa bi bayna sawadini si digenti nit ñu ñul ñi wal humri ak nit ñu xong ñi wa min ba'di za gnaw li fa'lam khaman bi anni nak man muhanni aji ndokal la len wa za'irkum ma len ziyara lillahi ta'ala takhfi laylatul qadr su guddig laylatul qadr gi wala tantani bil mafat ya sheikh yow sama serign min da'awatukum tukke si sen ñaan raja yi sama yaakar xawi yu lu deugar la fi ka si yow ya man ba'al khair yow mam adi ma xna ya bal wayu akunu dana nek man al haji abdu aziz bi iznillahi sindigul yalla hafiz ahdikum daji wat sen ko dere xam nga mam adi mam abdu mom ñepp la yamal won di jok mbok gi wat ko le rey ma sha Allah kama amara rahman kum ni ko yalla digele fi sirr sulu nab wal jahr ak la xamne dafa feñ fi sirr sulu nab wal jahr ak lu feñ wa in kana donta nek na jismani sama jëm na ada aji sori an ka si yow sayidi yow sama sang fa khalbi sama khol la daykum fas yeen daiman ba faw mu ngi and ak yeen ba faw muddat al umr diru sama dundu mam abdu ne salatu salatun julik suñu borom wa tasliman ak jamaala shafi'id wara yalla nek si yalla yalla nek si yenente ba ajram mu minde fi mal ale and ñoñam wa sahabi ak sahabam turran bolem sen sabi nasr ñay borom dimbal ñaa xamna ñoo dimbalé mana diiné ji ñom sahaba yi